loi d'amnistie bi jàll na ñu war a gërëm nit muy Amadou Ba du ma sonn mukk di ko gërëm ci samay vidéo ngir combat bu muy mën depuis le début jusqu'à la fin. Loi d'amnistie bi gars yi dañoo naroon fexe ba yàq xelu sénégalais yi ci ay manipulation ay détournement yi nga xam ne dañuy fexe ba détourner l'opinion sur le vrai sujet. Mais Amadou Ba a su mener une communication extraordinaire leeral mbir yi manipulateurs yi nga xam ne ñu ngi nekkoon ci plateau télévision yëpp mu tëj seen gémmiñ parce que le plus souvent Pastef avantage bi mu am mooy ñi war a def face amuñu niveau. Ils sont bien dans la manipulation mais boo demee ci débat de fond ñoom dañuy réer di ko Amadou Ba il a été très bien conseillé xaw ma moom moo ko xam na nit ñi bul dem ak ci ñoom ay invectives demal ak ci ñoom ay débat d'idées ils seront très vite bloqués yow bu ko defee ti fais passer ton message et exactement c'est ce qui a permis aujourd'hui Amadou Ba bi mu demee Pastef il a privilégié ce débat là il a privilégié le débat de fond gars yi réer di saaga léegi nag bi saaga yi jubee dafa doonaat beneen publicité pour la loi d'amnistie nga xam ne ñëpp ñi nga xam ne sax seetaan nañu woon émission bi dañu bëgg a dem déglu li Amadou Ba wax ci loolu Amadou Ba profito di defaat ay yeneen sorties pour exploiter loolu en communication ça existe, c'est-à-dire tu provoques sa adversaire à la faute suprême bu ko defee bu defee faute boobu yow ci la ñuy public bi day commencer di ko condamner léegi bu ko condamner yow mi nga xam ne yaay son adversaire yow yaa am légitimité et toi tu en profites pour faire passer tes idées pour faire passer éclairer le public sur ce qui est prévu par cette loi, ce qui n'est pas prévu, ce qui est inventé de toutes pièces par les médias. Et puis Amadou Ba fi mu leen gën a reye mooy fi mu leen di wax est-ce que vous avez lu parce que gars yi xam nañ lu ñu lire booy amuñu BFM ñen ñi amuñu certificat seen lamiñ bu neex lañ yor Amadou Ba toujours da nga doon gis mu leen di insister ne leen vous n'avez pas lu ceci vous n'avez pas lu te loolu dafa am solo parce que loolu day am benn charge psychologique bi muy def sa adversaire ba nga xam ne am na argument yooyu même bu ko amee sax dootu ko ñimee divulguer ndax day xalaat ne c'est faux vu que liirul la loi originale liirul texte bi te loolu mu nekk lu am solo la nga xam ne Amadou Ba def na ko communication bi mu tenir bu sénégalais yi génn ci amalgame bi ñu bëggoon imposer loi bi nag jàll na léegi lan moo ci des ministre de la justice la ñuy xaar moo ci des moom moo ñu war a ñëw wax ñu nag léegi li fi xewoon yëpp niveau de responsabilité chaque personne moo xam un gouverneur un policier un gendarme ou bien un nervi un homme politique siège APR bi nga xam ne moo nekk